أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ربي اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen fay di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci suñu chaîne ñu leen ci dalal ak jàmm incha allahu taala tey nag comme niñ leen ko waxee woon dañ leen indilaat beneen secret bu kéemaane incha allah secret boo xam ne ci dafay dox ci wàllu ubbeeku wàllu bayra wàllu alal incha allahu taala képp ko def suñu borom dana may ubbeeku ak alal ak bayra ci nit ñi incha allahu taala balaa lool nag dañ leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi su dee abonné goo leen ngi bépp vidéo buñ dëgg ngeen mën koo jot di leen ñaan it ngeen di partager vidéo yi ngir bépp doomu aadama mën say jariñ secret bi nag niñ koy defee mi ngi jëm ci ni dangay bind rek li ngay jàkkaaroo muy allah kun bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim boo paree nga bind xaatim bi benn yoon waaye xaatim bi kër googu noonu amul dara fi ngay bind sa tur ak sa turu yaay soo paree nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim tasliman amin fa yakun soo paree nga def ko téere def ko ci jaaro xaalis takk ko incha allah taala soo ko takkee suñu borom dana la may ubbeeku da nga gis ay changement ci sa bopp bu soobee suñu borom dana la may alal may la bayra tamit incha allah mu di secret bu efficace loolu lañ leen indiloon tey nag ñu leen jox dig daja beneen yoon ci chaîne bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu